donte kon am na lu ma ci xam waaye seere bu dëkkandoo def moo gën a wér. Baay tam dañoo daje màggalu Tuuba keroog guddig màggal gi ci kër waa kër sëñ kër Maamu Sekk bi ñu defaree bernde yi ba reer ba noppi Baay tam mu xëcc benn laltukaayam kabar allahu akbar assalaamu aleykum allahu akbar assalaamu aleykum ba salaatul xayri mina naaw bi maa ngi ci wetam nii di ko xool. loolu doy na seere ci ab jullit ci bis bu mel noonu ci kilifa gu toll ci aas ba mu tolloon ci ba mu koy def parce que boobu yaakaar naa man sax bu ma ko songoon du ma ko mën a sottal wante loolu dafa am lu muy tegtale rek te mooy akum baax ak bëgg lu baax. kon yal na yàlla fayal ñu ko yokk leeram te taas ñu ci barkeem barke yonent bi alayhi salaam barke Seexul Xadim barke Seex Musaa. su ko defee nag ñu door a ñëw as lëf ci Kër Birane. Kër Birane dëkku diine la ñu yàgg ku friir mbirum diine lañ bi nga xamee ne jamono indi na modernisation ci wàllu école arabe dëkk yi njëkk a taxawal école arabe bu yéem tund wi yëpp fii la fii Kër Birane fii nga xam ne musaara Kër Birane événement la woon bu mag a mag ci mbooleem école yi arabe yi nekkoon ci digg bi élèves yi daan ko préparé di fi ñëw te buñ fi ñëwee gis loo xam ne ñoom ñëpp dañ ko xemeem te kenn mënu ko ci am ñun dañ daan ànd ak oustaz Touré jaar Njurbel yenn saa yi ñu fekk fa ma kodd yenn saa yi duñ fa fekk mu ñëw waaye bu ñu ñëwee dañuy yéem yàlla ci dëkk bii ak seen bëgg diine ak mbirum taalibe yàgg gum fi yàgg. loolu fàttali nañ ko bu baax ci Kër Birane te dara waralu ko woon lu dul mag ñu baax ñu bëgg lu baax. su ko defee nag loolu lañ ciy xamee mooy li sunu boroom doon wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatahu bi isni rabbi wala si xabusa laa yaxruju ila nakida. suuf bu teey daal gàncax gu teey rek lay génnee suuf boo xam ne dàkk la gàncax gu ci sax ndull rek ma cay focc wala boog nga ne sën boo ca jeesu na pasaaroo ma cay focc wante daal su ngeen melee nii garas ak mag ñi nga xam ne dañ leen nàmpaloon diine ba tax ngeen bëgg yàlla nii. bu ko defee nag yàlla ci mbaaxam su leen bëgg àggale ci gën daf leen di boole ku gën te mooy Cheikh Moussa. Cheikh Moussa tàllal leen loxo boo xam ne ku ca jàpp duñ la jam ci saahir duñ la jam ci baatin. mooy kan mooy sëñ Modou Mahmoud. doo ko fekk ci lu ñuy xeeb ci jëf doo ko fekk ci lu ñuy xeeb ci wax kii jikkoom doy na royukaay boo xam ne boo ci royoon te gisoo ko sax amaan na nga nekk nit ku baax parce que dafa dëggu te dafa jub du wax kenn lu koy sànk doo ko dégg ci kàddu gi doo ko gis ci jëf ji kii moo mat wasila kii moo jara topp booy toppal ku tege ci yoon te du jàdd soo ko defee doo sànku ak coow li lu muy bari njub rekk la lu dul njub rekk dugu ko kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Modou Mahmoud jot na benn bis ay kàddum mu ne seet leen ndax danaa leen wax loo xam ne day sànk nit wala damay jëf loo xam ne day sànk nit du ma ci wax kenn loo xam ne da koy réeral wala may wax kenn loo xam ne da koy sànk ci kanam njaboot goo xam ne moo leen di yar ngir yàlla. kooku ku tëbbu ci moom nii rek nga war a mel chall rek te nag tooxi doone yi bëri na waaye déggaguma ci Kër Birane mën naa am te duma ko yëg déggaguma laa wax. su ko defee nag comme da ngeen am ku mel ni Baye Tam am ku mel ni seen mbeng wax dëgg yàlla am ngeen royukaay
xuus nag ci kële jiite ñun ñëpp mànkoo nañ wax ne Cheikh Moussa yonentab yàlla la ngir lan lim def ci ñun bagage yi yonent bàyyi ji ba nga koy wax ne ñun ni ñu bëggee ci Cheikh Moussa ngir lim ñu defal war nañoo góorgóorlu ba Cheikh Moussa bëggee ci ñun noonu ngir lim ñu defal loolu liggéey bu rëy la parce que kenn ku nekk foo teew yaa présenté Cheikh Moussa fexeel ba buñ la camo ma wax ne nag jërëjëfe Serigne Touba murit bu ne dana ko wax mu nekk loo xam ne ngëneel la lu am solo la waaye góor-góorlu ba Serigne Touba ne la jërëjëf moo ëpp doole fuuf kon bu ñu santee njàmme nañ fexe ba njàmme sant ñu ci doxalin ak wax ak jëfin buñ falsifié mukk doxalin Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru kon daañu am mbégte tey ji ñu nekk ak ëllëg ñu jëm moo wax ne njabootu Cheikh Moussa doy nay exemple ci lu nëbbu ak lu feeñ parce que nit ñu wàkkilu ci yàlla lañ nit ñu doyloo yàlla lañ nit lañ ñoo xam ne ñii liggéey jëriñoo rek mooy seen mbir ak boo jotaayoo ak ñoom ñu wax la lu lay jëriñ ak boo leen xoolee ñu jëf loo xam ne boo ko jëfee ni ñoom jëriñu ñii ñooy njabootu Cheikh Moussa moo tax ahlul bayt laa leen di wax képp koo xam ne xam nga Cheikh Moussa danga ko xam ne dafa ràngoo woon midaayu lislaam te mooy gànjaram te mooy adab ci lu nëbbu ak lu feeñ amul benn jotaay boo xam ne mos nga faa fekk Cheikh Moussa te doo fekk mu fees del ak adab ba pare am ikkam nekk borom fit bu jàmbaar lool nag kon kii doy na roy waay bis boo xamee ne jël nañ adab teg ko ci gannaaw gànjaru lislaam moom teg nañ ko nele te nit nag dafa war a gànjaru nit dafa war a solo ba jekk xeeñoo parfum takk ay jaaru or ak i nopp ak seeni or sol dàll yu rafet kooku mooy nit waxuma ko pour lii nag waaye lislaam dafa am gànjar gànjaru lislaam mooy makaarimul axlaax jikko bu rafet loolu mooy gànjaru lislaam Seydina Aliou dafay wax ne soo fekkee kuy macc xal kuy lekk xay bul ko wax da ngay rey sa bopp xay baaxul da ngay fexe mosal ko kaasulem bu ko ñemee rek ah yow li nga yor dafa neex waaye boo ko ne cam li nga yor du dara mu ne li nga yor du dara doo ko mos a jëriñ moo tax Moussa bi ko yàlla yebalee ci Firawna ne demal nga waar ko daf ko ne boo demee nga wax ko wax ju nooy parce que nit dañ ko wax war a jox wàccuwaayu nit Cheikh Moussa de mosul feeñal Serigne Touba ci barab ñu xeeb Serigne Touba kon nag ñu nit war nañ fépp foo xam ne teew nañ fa di feeñal Cheikh Moussa bu ñu xeeb Cheikh Moussa bu ñu xeebee Cheikh Moussa ci yow loolu laa bëgg a wax bu ñu xeebee Cheikh Moussa ci yow parce que koo xam ne kii rang yi niñ day dem nga ba jox ko bu général wax dëgg yàlla war nga ko xalaataat mooy kan parce que camp bi nag yaatu na ñëpp soldat lañ waaye général moo supérieur ay garaatang fi nag waaye toujours nga yorab nel di góobi fu ñu waxee nga wax tooxi doona fu ñu la fekk ngay jëf tooxi doona yow bokkoo ci ñi war a jaay Cheikh Moussa demal toog bokkoo ci de boo ci boolee sa bopp tamit bokkoo ci soo ci bëggee bokk da ngay fexe jaay ko ni mu jaaje woon sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba fu mu mos a jotaayu ku ko xamul sax bu ko gisee ni yow danga may niroog Serigne Touba rawati nag bu waxee man ànd na ak Serigne Xuma jógee ci buntu magasin Alaji Keba ma jàpp palasor bi Serigne Xuma topp ci koom oto romb ñu dem ba ca kanam mu droite wàcc làmb poos bi yëkkati àddiya taseeg moom dogaale ko ne ko dama la romb di la xool mënumaa jàll nga may niroog Serigne Touba loolu caaxaan mayewu ko loolu dàq fee tux mayewu ko dàq fee mandin mayewu ko dàq fee saaga mayewu ko dàq fee liggéeyal yàlla rekk koy maye
mu def na muy def ne ko waaw mooy sama sang de mooy suma sang ba de mooy suma sang ba de nee naa jéego ba gaaw na gudd na waaye fas naa ne fu mu teggi tànk ma teg fa sama tànk kii moo mën a topp kii moo mën a roy kii moo xam kan mooy Serigne Touba sangam ba ñun nañ fay xam mooy kan ci ñun suñ ko defee lépp baax suñ cencee maayin dañuy réer dañuy sànku bokk yi ay ndaw ngeen fexe leen xeñtu njub teg ci tànk te bu leen ci wàcc mukk sayxum rabbi na def ndànk te xam ne responsabilité bu yaatu la yor parce que nit ki ko tëbb nu mel noonu lay mel te yàlla buur la boo xam ne sañ na àtte ñépp am na ñoo xam ne toppoon nañ ay buur ak i sang waaye dañoo mujj naan ko rabbana inana atana saadatana wa kubara ana waaye nag fa adaluna sabila rabbana atayhim di fayni minal asab yàquwante ñëw na ñun toppoon nañ suñ sang ya ak suñ buur ya waaye dañ ñu réeraloon ci saw yoon def leen duubal mbugal am ñoo xam ne boo demee istabraa ñoom dañoo dem ba yàgg ñu ne suñ xamoon nii ngeen ñooy bàyyee tey biñ leen waxee ne yéen lañ toppoon kon ñu ni bàyyi leen ci àddina comme ni ngeen ñu bàyyee tey yàlla mu ne wa maa hum bi xaarijina mina naar yéen ñëpp kenn du génn safara kon kooku borom sañ-sañ la borom atte la kon ku la topp nit bu amee natt bu toll ni mbooloo topp ko na teg tànkam siratal mustaqim su ko defut ay mbooloom danañ ko poñe bu ko defut mbooloom danañ ko poñe de te su boobaa nag njàmme noonu man suma taalibe du ma poñe kon da ngeen a bokkulu yoon dafa la jox marchandise ba tem ba pare nga dem jaayee ko nu la neexee jaayoo ko nu neex yàlla nañ fexe tënku ci ni neex yàlla te bàyyi tënku ci neex suñu bakken noonu la boo xam ne moo génne woon sunu maam aljana te ba tey duñu ba kon sang bi ci kaw royuwaay la te moom royul kenn ku dul way juróom parce que xamul kenn ku dul way juróom dafa jaayoon njureel jëndee kook taalibe léegi ca néeg ba mu ngi wax ne bëggumaa wax ci Cheikh Moussa loo xam ne dama koo dégg léeg-léeg ñu indil ma ko sax waaye duma ko nangoo waxee parce que dama bëgg lu ma wax ci Cheikh Moussa muy dëgg fekkee naa ak dégg naa fekkee naa dégg naa ci moom loolu rek lay wax waaye diw ne na déedéet ma ne ko man de ñi ma maay wax ci Cheikh Moussa nee na ma ndax suma jotaay dafa sàgganoon lool ci jotaay bu may jotaayoo ak moom waaye léeg-léeg ma ne Cheikh Moussa nee na ñu su ma ko waxee ñu bari danañ xam ne Cheikh Moussa nee nañu boobu mu wax lu wér la parce que maag ñoo ma ko bokkoon dégg ndax léeg-léegaan waarit wàcc une semaine Cheikh Moussa loolu lay waxee ku jotaay ak moom rek ci loolu lay dox ak yow su ko defee ñu bari dañ koy bokk di ko séddoo kon man fi ma ñimee waxee man it mooy Cheikh Moussa nee nañu su ma ne Cheikh Moussa nee nañu rek ñu bari ñu ma doon bokkat jotaay ak li ma doon sàggan yépp danañ xam ne wax jii Cheikh Moussa ko wax parce que ñëpp dégg nañ ko waaye awma droit léegi-léegi ma ne Cheikh Moussa nee na ma mel ni man rek la daan toogat déedéet du ma di waxee noonu su ko defee nag kàddu mi tasaaroo la ci audio yéen a ngi koy dégg na ngeen ci bàyyi xel bu baax di ko settental Cheikh Moussa lu mu war a wax na ko lu mu war a def na ko moo taxoon ci kàddu mi mu ne su may wax de leen ma déglu nañ déglu Cheikh Moussa kàddu mi am fi ba tey comme ñun ñu ne yónente la te laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Cheikh Moussa ne su may jëf de leen ma roy kon nañ roy njàmme moo ñuy jëriñ mbokki kër Birane ñu ngi leen nuyuwaat di leen seerewaat di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne tey am ngeen pas-pas bu toll ni dajale julliti yàlla yi ñuy tudd yàlla ak di waxtaane yàlla lu am solo la ci dëkk mu mel ni nag dafa am sens bu rëy bu ci nekk mooy ñi nga xam ne ñoo dajee ba dajale nit ñi nit lañ yoo xam ne ñu sell lañ ñu mucc ayib lañ ñuy déglu kilifa yi di dunde seeni kàddu ndax itam nag ku tedd ki su dénkaane mag ñi da leen déglu ndaw ñi ku ci wax lu ëpp ngeen araftu ko jox na mag ñi responsabilité waaye ndax mag ñi danañ mën a appliquer responsabilité boobu ci ndaw ñi wala déet parce que boo waxee lu ëpp mag ñëw ne laa nii dee Cheikh Moussa daanu ko doxalee nga fippu ne li nga xam rek laa xam fekk moom ndigalu Cheikh Moussa lay jëfandikoo soo nangoo loolu lay jëfandikoo soo bañee loolu lay jëfandikoo dana jot mandaam parce que du yow yaa ko koy jox léeg-léeg nag mag wax gune mu araftu ko
wala mu sànni ko loxo du ko faale sax ndax nit jotaay naa ci jotaay foofu lay jeexalee nit ne man alquran sax dama koy araftu ci daayira Famara Camara ëlbatiku balaa jeexal kàddu yi commencé di layaat ci isra wal mihraj ci alquran ma jël kàddu ne ko da nga jum alquran mooy araftu jullit ñi ku jum mu jubbanti la waaye jullit du corriger alquran boo ko corriger rek sooy ba génn ci téere bi parce que du waxu nit waaye loola xaw na koo métti ba nga xam ne dem na ba yàgg sax mu ne su ma la rusutoon sax danaa la wax nangam nangam ma ne ko soo ma xasoon ba saaga ma sax ma jël parce que li ma Cheikh Moussa sant rek laa def loolu nag lu mat di bàyyi xel la toujours nit ki xel la am su waxee loo xam ne juum na déglu koo xam ne na ko du noonu nii la day jël ñaari kàddu yu peese ko bi mu ne Cheikh Moussa noonu la doon waxee rek boobu la bi mu ne Cheikh Moussa noonu la doon waxee boobu la kon nag ñun ñëpp nañ bokk bàyyi xel Cheikh Moussa te xam ne moom rek la mooy inimam bi demut fenn nag mu ngi fi de mu ngi ñuy xool mu ngi ñuy déglu ku jàdd nag yaa jàdd waaye moom li mu war a wax na ko li mu war a def na ko li mu war a dénkaane la ko ni meloon noonu la jullit piir di mel ni mu doon waxee noonu la jullit piir di waxee borom warma la woon borom wëllëre la woon borom sutura la ku bari njëriñ Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu soo ko xoolee diggante moom sangam yi doo mos a dégg mu dépassé leen ci jëf wala ci wax ak nu ñu mën a mel mu ngi sukk ci seen ron di liggéey di leen jox moo tax ma waxoon ci ànd ma ba ma ànd ak Cheikh Aliou Cissé ñu siyaare Cheikh Abdou Akim Mbacké ma ne ko suñu sang ba Cheikh Moussa Cissé de dafa waxoon Cheikh Abdoulaye Mbacké ba mu ko ne dama lay daggal kër ci Touba mu ne ko Mbacké bàyyil ma nekk ca tool ya fu dul Touba kër la fu dul Touba tool la waaye Touba mooy dëkk bi bàyyi ma ca tool ya may liggéeyal Serigne Touba lu ma am andi Touba lii moo tax daggaluñ Cheikh Moussa Cissé terrain Touba ay kilomètres wër pour taalibe me dëkk fa mu ne ko fii di Touba mooy dëkk bi waaye fu dul Touba tool la nañ ma bàyyi ci tool yi may liggéeyal Serigne Touba bu ko neexoon ferenkalaayu Saalum parce que am na lu mu fa toogee waaye du ko def ngir wor ma ak coloré ak pas-pasu liggéeyal Serigne Touba kon nag kii doy na royuwaay doy na settantalukaay doy na dégluwaay ku seqi sa tànk fexeel bu Cheikh Moussa teggee tànkam rek teg ko fa donte kon da ngay taraxees daanu sax tegaat ko fa dana la téye dootoo daanu lii daal ñun mooy suñuy kàddu yi ñu dénk njaboot gi te di ko dénk suñu bopp nag parce que amaan na ki koy dénkaane mel ni téere di digle cangaay te fekk sanguwoo waaye nag téere bu la diglee cangaay boo sanguwul yaa fay forox toll te moom du forox kon nag suñu dénkee suñu bopp dénk leen lii te mooy suñu pas-pas pour jublu ko suñu sañoon ñun ñëpp ñu booloo def Cheikh Moussa muy imam bi képp rek dong kot dox ànd ak moom comme ni mu àndee ak Serigne Touba su ko defee nag ñu boole koog di déglu mag ñi nga xam ne ñoo toogoon ak moom démb ak barki démb di déglu ay waxam di xool ay jëfam suñ ko defee daañu jëriñu tey daañu jëriñu ëllëg ñu ngi nuyu mbooloo mi di sant ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal yàlla yal nañu yàlla dajalewaat ci bis bii déwén ñëpp am jàmm am xéewal bu kenn manqué képp koo xam ne kii rangoo nga midaay wu gëneel yal na yàlla yokk ko ci saar yokk ko ci baatin ndaw ñi yal na yàlla yokk seen doole ci saar yokk ko ci baatin ba nga xam ne bis bii su jotee kenn ku ne day wax ne gaañe toog leen fële bàyyi ma bis bi ren ma def ko ndax mos naa fi toog bàyyi tam di déey Cheikh Modou Mahmoud ne ko jamono bi de doy na waar booba bis bi ñu ngi ko def ci jamono ngóobam suna saret bi ma takkoon di ñëw sax dama tawte muy koy déey ne ko jamono bi jafe na sëñ Modou Mahmoud ne ko loolu jarut wax ma dana baax te yaakaar naa avancé na parce que booba demeewutoon nii kon mbirum yàlla kanam la jëm kanam Cheikh Moussa waxoon na ko yàlla nañ ànd ak moom jëm kanam bi jaayi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh amin yaa rabbil alamin jërëjëf sëñ Thiet Diagne te mu yàlla yàggal leen fi la te wéral la barke Cheikh Moussa
nii nga waxee ci Cheikh Moussa dundam méngale ko alquran ak yoonu sëñ Bamba bi kon looloo tax saa su ne suñuy jataay dañuy bëgg wala bés yi ñuy organ mu méngoog tey li nga xamante ni moom ngoo Cheikh Moussa ak alquran moo tax bu ñu koy waajal ñu wa kon looloo tax suñuy waaj depuis boobu ba léegi bu ñuy waajal bés bi dañ koy waajale alquran ndax danañu jàng alquran balaa bés bi waajalee ko ci Cheikh Moussa ak njabootam yi nga xamante ni làqu nañ jiitu nañ ak ñuy dund danañ ko ubbi it alquran waaye sëñ tamit mi nga xamante ni moom lañ ci rendre hommage moom itam jàngal nañ ko su ko tey jàng nañ ci it surtout Yaasin 41 jàng nañ ci Waaqiya 41 jàng nañ ci Jawartu moom itam 313 moyen bu 20 Jazbul ñu ngi ko jàng 41 ak Tuxfatu moom itam 313 ak Nuuru Daarayni 41 su ko lii nga xamante ni moom lañ waaje ba moom lañ ubbee bés bi cant yi Elimaan Njàmbe Buso moom nag moo féetewoo côté boobu moom itam wax dëgg yàlla am ci tey kawe lool waaw kon su ko defee comme guddi na dañuy jéem a jox sëñ bi rek di jiital si nuyoo bi ak siyaare bi imaam ak borom dëkk di ko teg seen loxo ñu jotal ñu ko waa dëkk bi yépp ndax ñun ak moom ñoo ne képp yem ci yàlla yàlla nag boo bëggee mu may la te lu mu lay may mu jëriñ la barke dafa am foo koy jaare muy si dëgg ak njub moo tax ma wax ñu ne amul kenn si yéen koo xam ne dinaa ànd ak moom ci ni mu bëggee mu delloo waxaa ñu ne duma ànd ak yéen si ni duma ànd ak yéen si ni ngeen bëggee waaye duma ànd ak yéen si ni ma bëggee wante damay ànd ak yéen si nu yàlla bëggee kon foofu njeel amul fa sànkte amul fa duma ànd ak yéen si ni ngeen bëggee ndax kenn ku ne xam ne ne ndaw yàkkamti na te xàmmee hut kon boo àndeek moom su nu mu bëggee rek ak réer mën na fa juddee ak mën na fa juddoo ak sànkute moo tax mu ne ñu duma ànd ak yéen si ni ngeen bëggee wante duma ànd ak yéen it si nu mu bëggee ndax foofu lu ñu fiy déggee mooy nit la rek boo àndeek ñun su nu mu bëggee amaana mbiru nit dab ko te bu boobaa mën na demee neneen moo tax moo ne kon damay ànd ak yéen si nu yàlla bëggee loolu tawfeex la beneen bi si topp mu ne mënuma ànd ak ku yàkkamti demal seeti kaneen parce que ina faddala ba yeddillaay yuutihi man yasaau wala sul faddile hasin nit boo koy defar teg ko ci yoon mu tegu ci yoon li nga ko digal mu nekk ca li nga ko tere mu bàyyi te ba keroog yàlla di ñëw ak mbiram parce que fa xaalun li maa yurit yàlla nag lu mu namm kenn du ko si jiitu ba am ko ndax moo ne fa isaa jaa ajuluum laa yastaqiroona saxatan wala yastaqdimoon amul dara loo xam ne dina jot mu war koo defal ko ba mu paase déedéet du yéexee dara waaye tamit nag du def dara te jotul kon seexuma rabbi sew-sew yooyu yëpp da koy xam kon ñi nga xamante ni ñu ngi si dëkk bi yàlla dogal seeni doom ànd ak kilifa gi alhamdulilah si lii lañ nekk si lii la ñuy doxee mu ne ñu lum ñuy digal moom la gën a wóolu ka ñaanam ci ñun ndax wóor na ko wóor yàlla ne lum ñuy digal buñ si jaaree ngëneelal yàlla képp lañ siy jëlee amul dara loo xam ne danañu ko digal ñu jaar ca ba noppi te duñ dajeeg lu baax amut ñaan nag dafa am lu muy dootee fu muy dootee ko mën ngaa ñaanee nii yàlla ñëwee nii mën ngaa ñaanee lii mën ngaa ñaan yàlla lii yàlla may la lii waaye lum ñu digal moom buñ si jaaree xaalaa kulli xaalin dañ dajee ak ngërëmu yàlla kon loolu kàddu la yoo xam ne raar na si ñu koy dégg si kilifa nu mu raaree ci kàddu Cheikh Moussa xam naa foofu la ñuy daaneel rek suñuy kàddu ndax dañ dégg si Cheikh Moussa kàddu yoo xam ne mosuñ ko dégg si benn kilifa lu ma jox ku ma jox sa bopp te wàccee ma sa bopp ba ma noppi ci yow
kilifa goo dégg borom xam-xam boo dégg demal nga seronam nga gëstu lu mu yor bu yoree li gën lii ma leen jox Cheikh Moussa nee na nañ bàyyi lum ñu jox te ànd ak ko kàddu gu raar la ci ñu koy dégg lu ko may loolu lan la dafa joxe lu doy joxe lu mat muy baatub laa ilaha illallah lu ko gën amut lu ko gën amut moo tax mu ne lii ma leen jox moo gën le keneen yor lu dul moom parce que yàlla dara melu ni moom yàlla dara melu ni moom mu ne ku indi lu mel nii dafa tànk si géej gi sotti si géej gi rek kon ñun lu woykat bi da wax ne buñ doon làmb dañ nañ buñ doon am nañ kon li si des mooy gën a yokk góorgóorlu rek suñ kilifa gi yàlla ñuy ñaan yàlla suñ borom mu wuccal ñu ko fi ba si kanam a kanam a kanam liggéey bi rafet na set na sell na